رسول الله يا رسول الله Si la grandeur du dessein, la petitesse des moyens, l'immensité du résultat sont les trois mesures du génie de l'homme, qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Mahomet? Yalentibi sallallahu alayhi wa sallam dinay faral di insister pour nit di bagn eppal wala muy bagn di jitu kilifa te fim ko tek mana liñu tuddé batu secrétaire hayna am na ño xamni bo len délac liñuy firé secrétaire moy secret à terre mais yenenbi sallalahu alayhi wa sallam da fay wax ni avant de parler de secret il faut se taire d'abord mana ku bare wax ken du ko charger yenn responsabilité negam ñe gëna mat bëgg na mat lañuy mettre en garde suñu borom dafa wo secrétaire te moy al qalam nun wal qalam wama yasturun nun bi moy directeur de cabinet bi qalam bi moy secrétaire mune len dama beug ngeen bind sama digenti ak yonenti ak ñaan la ñoo qalam bi di deklu sunu borom ni ko bindel ummatu musa mu bind ummatu musa mu ne ko lu ci top mom qalam bi mu wax sunu borom lu ci top sunu borom ni ko man ataa allah minhum dakhala al janna wa man asa allah dakhala an nar ni ko bindal ni ñi and ak Musa ku ci top yalla na mu waré al janna yomula waye ku ci topul yalla na mu waré nak dem safara def lay yom qalam bi bind mu ni ko jëlal ummatu Isa mu ni di jël ummatu Isa ni ko lumay bind من أطاع الله منهم دخل الجنة ومن عصى الله دخل النار كم لي موخون تي وا موسى كوجي توب يالا الجنة يومولا واي كوتي مو يالا ايت سفر يومولا مو بند لولو مني أمة محمد nakala ko ni ummatu muhammad rek qalam bi commencé bin man ataa allah yalla geddu ko gedd secrétaire bi ni ko ko la wax lolou ak xol nis al qalam ni mu te tollu ci sunu borom gawantu pour bind rek sunu borom geddu ko ni ko ko le bind lolol mutit balox sok ni sunu borom lu may bind mu ne ko wa ok tadab mahi ni ko kon nak bal ma lu may bind munuko ummatun mudhnibatun wa rabbun ghafur jehna yenenti bi liñ ko sedd moy ay nitam buñu toñé yalla it fekk fi borom bo xamni mën na jéggalé
kon nak wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wa lolu tax yonenti bi mayam liko yalla seddu barena mais chansam moy mu tek lepp ci xam xam te bagn ko tek ci cieur na xam gi mo xam yalla est ce que sunu borom ci sedd gi mu sedd yonenti bi lu mu joxul ñi ci dess bi ki upp dole moy ash-shafa'a yawm al-qiyamah ramu gi mu wara ramu nit ñi ëlëk yawm al-qiyamah est ce que nit ñi dañu defani rek day ñew ni rek man la yalla jox shafa'a da di ñew yow duggal fi demé wul fokk nga xam historique bi nu mu demé parce que dinañu la wanni le bes bobu le sunu borom dana jëk mer xétu mer ba yonenti de lox pour ñu xamné nak huwal wahidul qahar nit ñepp di raf raf ndax tit ndax buy taxaw ci bis bobu ci turam bi tuddu muntaqim ci lay taxawé bu ko defi ñepp di lox fu ñu jëm adama genn pour wané né moy abul bashar jëm ci sunu borom rek ni defay ram yalla fil ko ku day né adam te di abul bashar ñew ni day intervenir pour sauver ñi muy sauver yalla fel ko muniko lutax muniko da nga fatel la nga def aljanna ma teral la lima la teral jox la luma joxul kenn dekkal la sama aljanna nga ñak fayda ba iblis di la yaqal ba ma génné le sama aljanna du yow yaay intervenir ati mo am ker sa dello gannaaw noox daal di ñëw ni dafay intervenir naka la wax ba nobbi sunu borom xool ko ni ko yow xanaa da nga fàtte ni yaa doon wax la tadhar ala al-ard min al-kafirina dayyara na innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara yalla fi bu fi bayeti ken alagal ñep ndax ken baxu fi muniko ya ko ñaanon da muniko di nga ñaan lolu bu nopi ñew fi di intervenir nox delu gannaaw yonent bu jew rek bo waxe yalla am lum la fatali yonti yalla ibrahim ak ni mu tollu limuy nek khalilallah yalla respecté ko nek la ñew waxa wax ba nopi sunu borom niko fateli ko nga bes nga fen ñetti fan yu bokul ku day ni ibrahim nisan musa hadi delu gannaaw yonent bu ñew rek yalla am lu la fateli nga delu wat gannaaw mais bi muhammad ñëwé ëllé mu commencé di wax dafa dem rek ba ci kanamum al mawla azza wa jalla rek mu sujoot wa ndax ku ne da ngay xam moy kan wa okay gis nga sujoot ga mo gifal merba wa motax sabaqat rahmati ghadabi yonenti bi daal di koy liggéey rek ci sujoot bi waaw nga gis kanam gi di wàcc kanam gi di wàcc kanam gi di wàcc ni ko loo bëgg
ne ko nga djegal ñepp mu ne ko dina djegal ñepp ndax waxuma ar-rahmatu dhatiyya bima binne jami waye ar-rahmatu sifatiyya bima la sedde kon yaay aynur rahmati rabbani. Kon nak dina djegalé mais mu wax wax bu daw yaram nak mom Muhammad sunu borom niko dema la setlu mu melni sa kanam dafa begul muniko duma bek muk fek ben jam di dess ci safara ñu diko mbugal ñu defa ni mbugal bi moko tax di wax ndekati mbugal bi taxul mu diko wax te fekk boba umam mo tax muy wax ben nit bu bokko ci sama umma dess ci bir safara ñu diko mbugal bu amé duma tedd nelaw ñu defa ni mbugal bi mo tax neke ker fata muniko ndax munulaw ma yoni li nga ma yoni ma def li ma wara def ba nop ma am ci sama xet ku khaba bal ba yegg fu tax munuloko bal ker sa bobu la munula way wala lol mo da am nako xamni li ngi ko meuna dimbali moy lamu le teunk nga def ci la nga man da goor gi def ma wax bes ni ma musaf maniko la bayka mun nga xam nga lan mo gën metti maniko am mun ma moy dekk ci keur go xamni moy markazul fuhumi wal maani bono pirel deuk ci keur go xamni moy markazul fuhumi wal maani mon pirer mune gatch epp ko wa ba taxna kon ñuy jema set suñu priorité tey baye xel yoyu yonenti bi juñu horizontalité eppal ñu doolé verticalité mais à une seule condition pour que horizontalité baña nek synonyme de verticalité wa ndax le yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba batu usba bobu dañ ko tuddé horizontalité mais fekk synonyme de verticalité le wa te modi amna lu nga xamni ken du ko tek ci nombre mais ci efficacité lañ koy tek wa kun nak ya akramal khalq mali man aludu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi walan yadika rasulallahi jahu kabbi idhal karimu tahalla bismi muntaqibi kon nak rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.